Mouhamadou Lamine Bara di ko jaale nag Serigne Abdoulaat ambassadeur sama péete moom Seydi Fallilou di ñaan yàlla sunu borom yokk leeri Mouhamadou Lamine Bara Fallilou ca maamam ca barsàq ak waajuram ba Seydi Fallilou xam ngeen nag mu ñu taxawee fii ci Cambérène 2 ngeen xam ni maam Seydina Limaamu moo waxan géej gi ni ko puusal ma dëkk géej gi randu mu dëkk foofu lañ taxaw tey bu ma fi jógee nag damay daal di ànd ak caxabal nag dugg kër ki nga xam ni mooy Balla Beye numéro 2 di champion bu mag dëgmal bés bu mag waaye nag kenn ku ne xam ni Balla Beye murit saadix la waaye ku ne xam ni Balla Beye ku takkoo woon ak Mouhamadou Lamine Bara Fallilou kon naa àndandoo ak yéen daal di dem nag ci kër Balla Beye ak caxabal ñu seetaan li nga xam ne lii moom la Balla Beye yëkkati ci ay kàddu. waaw Xaadim maa ngi lay fay gannaaw ba ma sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm sama ndey gërëm sama baay gërëm sama sëriñ Mouhamadou Abi Mbacke di sant waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp. Balla bi nga yëgee xew-xew bi ñu ni Mouhamadou Lamine Bara fàttu na wàcc na fekki maamam ju baax ja ak baayam ba noo ko dunde Balla Beye. waaw Xaadim mbir mi moom daf ma bett lool ndaxte dafa fekkoon sax ma génn dama njëkk ñëw ba ma yeewoo dama dem entraînement ba ma jógee entraînement nag ma ñëw doon récupérer tout di nelaw maa ngi yeewu daanaka ay booru midi ba ma yeewoo nag ma génn jël sama oto ne xaaral ma def benn tour ma dajeeg benn waaye mun waaye yëgoo la xew ma ne ko la man ma sëñ bi daa wàññeeku ma ne bàyyi leen seen yëfi caaxaan jamono yëpp na la doon wax ni sëñ bi dafa wàññeeku parce que mënu ma ko woon gëm ba ma ñibbisee nag si kër gi nag la am benn soxna su fi ñëwoon après wax ko après sama jabaru mag bi wax ma ne ma sëñ bi làqu na ci laa jël samay bagage daal di dem nag Touba dem sama kër Serigne Mouhamadou Abi Mbacke ba ma fa demee nag ma àgg fa si sëñ bi te comme que moom mooy sama bunt ci Serigne Touba ma dem fa ba ma demee ma dem jaale ji waa kër sëñ Fallu yëpp xalifa baak ñëpp dem naa jaale leen dem ci Mourtala mi nga xam ne ci kër ala Mouhamadou Lamine Bara moom suma xarit la woon suma wëla woon Mourtala mu Alaaji Lamine Bara Mbacke ma dem jaale ko moom it jaale njabootu sëñ Touba yëpp après dem jaale leen ñoom ñëpp daal waaw. Balla ku ne xam ne ni murit nga bi nga yeggee Touba loo yëg seeram ak yow ñu xam ne yow ab daanukat nga. dama wéet ba ma duggee Touba dama wéet loolu dama triste dafa doy waar daal dama jaaxle daal bëggatuma woon dara ci àdduna gi ñàkk Serigne Touba Mbacke ba mu ne cëpp Touba taxaw dama ne àdduna bi daal ku yeboo rek dem jaamu ji yàlla ku yeboo dem liggéeyal suñu borom ndax jamono jeex na ba pare boo xoolee kilifa yu baax yépp ñu ngi dem moo tax ku yeboo rek nay def lu baax di wax lu baax te yéene nit ñi lu baax te xam ne àdduna jeex na ba pare lii fi am yépp ci àdduna lay yem ndax boo xoolee Mouhamadou Lamine Bara Mbacke ba mu fi faloog léegi jëf gu mu jëf ci jëfi murit képp kuy murit sa xol sedd na wax ma leen waaye yaatu gu mu yaatu woon rek xàmmewul président xàmmewul kii mbër la xàmmewul kii ab jaaykat la xàmmewul kenn ku ñëw mu def la ni boppam man benn bés sëñ Modou Abi Mbacke mos na ma fa yónni ñu koy indi reeru tamxarit ndax sëñ bi chaque at reeru tamxarit bu muy togg rek man maa koy tëdd si kër sëriñ Touba yëpp kilifa yëpp ker ban demee danoo fekkoon sax mu fàtt waaye ba nee sëñ Modou Abi moon yónni daf ñu ubbi ba ñu dugg ba ci biir keroog ñu ngi ko fekk mu ngi toog keroog sama yaram dafa daw ma ne xool rek kilifa gu toll nii mu ubbil ñu ñëw toog ba ci biir nii di waxtaan ak ñun ñu laaj sëñ beeg yëpp te boobu nekkul xalifa loolu nag laa ko gënoon jàppee man. yow gis nañ ni ku ko jigewan nga ku ko bëggoon mu bëggoon la nga xam ne daa nga ko gis di ñëw ci moom toog ci moom bu ngeen masaa toog looy sàkku ci moom ak lu mu la daa wax ak bu ngeen boo masaa toog ak moom looy yëg. waaw bu ma mosaan toog moom damay kontaan damay bég mais moom nag dafa nekk nga xam ne dafa bëgg na sport daanaka dana tooñ si waru làmb daana ci wax dana ma tooñ dama yow day moom jàmbaar nga lool mais ndeysaan dafa woyof ñëpp lay waxtaanal xale bu ndaw ku ñëw ak mag ak ñëpp loolu moom ma gënoon neex ci moom ba mu nekkee xalifa dafa woyof ubbi bunt yëpp Mouhamadou Lamine Bara daal wax dëgg yàlla ñun waa kër Sëriñ Tuubaa ñàkk na
léegi Balla nag yaa ngi dëgmal bés bu rëy muy sa diggante ak Balla Gaye numéro 2 fi mu ni yaa ngi ci mbir mi génn nga ci ak jàmm mooy dem nga Touba ba ñëw fi mu ni bi nga jógee Touba nag léegi nooy taxawaat ngir bés bi nga dëgmal sa diggante ak Balla Gaye 2. waaw balaa ma wax ci mbirum làmb ji ndax làmb moom fii rek la yam ci Sénégal léegi nag mu ngi dem partout waaye dafa am li nga xam ne dafa xew te il faut ñu jaale ñëpp maa ngi peut di jaale xalifa général kulli murid Sëñ Mati Lay nga xam ne moom moo fi tey toogal Serigne Touba te ñun gëmuñu leen amuñu leen lu dul Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Serigne Touba jàppale ba li mu toog tey jël ko muy xalifa général kulli murid mu jàppale ko ci lool may ko gudd fan ak wér may ko njabootam ak njabootu Serigne Touba gépp di jaare waa kër Sëñ Mouhamadou Fadal Mbacke waa kër Sëñ Abdou Khadar waa kër Sëñ Abdou Laat waa kër Sëñ Soyibu maa ngi jaale képp waa kër Sëñ Massamba ñëpp ki nga xam ne rek ci waa kër Sëñ Touba nga bokk ak képp kuy taalibe ak foo munti ne ci àdduna maa ngi lay jaale di ko jaale le président de la République nga xam ne moom xaritu woon Mouhamadou Lamine Bara Mbacke loolu ku bëgg Serigne Touba la kon maa ngi koy jaale mbokkum Sénégalais waaw Xaadim làmb mooy li may wax chaque jour man amul làmb bi nga xam ne dina ma dépassé wala du ma dépassé man doomu aadama la rek comme doomu aadama yi combat mu munti jël dama ci def lu ci war ci fulla ci fayda ci jom mooy li may wax chaque jour rek ndam yàllaa ko yor waaye bu ma ñëwee ci stade képp ku ngi supporté Balla Gaye numéro 2 sa xol dina xam ne kii ñëw na def na jom def na fulla def na fayda luy am nag yàllaa ko xam. léegi dem bi nga xam ni daje joon nga France ak sa adversaire ci xew-xew bu mag boobu di Bercy ban jàngat nga ci def ak lan la yokk tey ci bëre bu ànd ak dóor ci biir àdduna bi. waaw loolu maag suñu adversaire yëpp dañu war a sant yàlla lu tax ñu war a sant yàlla mooy ci ñun la tombé tey jii boo ma ni suñuy njaboot bu ñu juddoo bay màgg dina sa papa Balla Gaye numéro 2 ak Balla Gaye ñoo njëkk a def signature ca France ca Bercy loolu rek ab succès la bu te it wan xam na ni léegi nag làmb àgg na fu ne te gis nga keroog maag Balla Gaye ba nu ñëwee ca podium ba xam ngeen ni yëngu na lu ko waral dina xam ni mbër ay mbër nañu kon boog mbër yi war nañu gën a fonk seen bopp fonk seen àndoo te xam ni mbër métier la man ba may dugg si làmb kat Xaadim ba may nekk mbër di entraîner lu ne dégg naa ko dof la seer la lu ne waaye tey seer bii dof bii mu ngi sant yàlla ak Serigne Touba. def si fula ak fayda. léegi Balla Gaye numéro 2 dañu jàpp ne combat bi mooy bi gën a diis ci yow ci sa digganteeg Balla Gaye numéro 2 ndax dafa wax ne dangaa gemb mbër mu daan mbër ma mu wàññi ko daje ak yow mu ne dana la daan loolu ban tontu nga ci am. yooyu amul sens damaa ngemb mbër me mu daan mbër mi amul sens maa ngi moom ñoo des te soreetul bu ma mënee na ma daan soreetul wax ji bari na coow li bari na nit ñee ngi wax rek mu ngi wax rek yooyu amul solo na jëf bu ma mënee na ma daan ma xam ne daan na ma mu jeex bu ma ko mënee ma daan ko. léegi yow combat bi combat bu rëy la àdduna bépp a nga koy xaar ndax tax na nga yokk ni nga doon liggéeyee wala dangaa wàññi ni nga doon liggéeyee. li ma doon liggéey ci mbër yi moom laa liggéey barki sëñ Touba Mbacke amul lenn lu ma ciy naataab la wala lu ma ciy xalaat moom wax na nee na aw ma xam-xam nee na sëriñ rek laa gëm nee na day ñëw rek jàpp ma daan yooyu amul solo wax ji bari na Amar Sakho Balla Gaye boo mënee bu bés ba la période duma ma daan ma boo ko mënee. léegi laaj bu mujj bi mooy gis nañ ni yàlla dogal na am nga meneen màkkaan mu bokkut ak màkkaan mii ñu la fekk waaye heure boo amee combat rek da ngay ñëw uufu ci sa yaay lu ko waral. waaw man aw ma lu dul sama yaay sama papa la man ak sama yaay sama papa génn àdduna maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla xare àjjana te tax ñu si barkeem nit ku ne da ngay am gétt am kilifa doomu aadama boo amul kilifa amoo dara man sama yaay mooy sumu lépp tey mu mënoon dëkk sax fu jamaane fu sama yaay ne fa lay ne maa ngi fii sama wetu yaay ndax bés bi ma am kat dafa nekk bés bu rëy kon boog maa ngi fii sama wetu yaay nekk fii ci Cambérène 2 fi nga xam ne ëttu baay laay la te appel bee nga waaj ñëw di si lancer appel di wax ni képp ki nga xam ne rek sopp nga Balla bi ñu ngi lay woo ci appel bi ndaxte képp xam ne ni Cambérène laa dëkk te Cambérène tamit ci laa bokk. léegi maire bi bu ngeen nekkee fi mu ne boo amee combat nga toog ci peggam nu ngeen di waxtaanee yaa ak moom ak noo ko lu mu lay xoolee. sama yaay boo ko laay day wax ni kii dafa dof man ban ne Serigne Touba pour man sax yëguma ni sax am naa làmb xam nga kañ lay xam ne am naa làmb bis bu bés bi jotee ba ma war a takk ngemb mais fii laay toog ci bunt kër yi chaque jour maa ngi xale yi di foo di ree di jàpp sama njàmbur parce que amul lu ma yenu ci àdduna làmb la métier la comme nga xëy suba Xaadim dem sa bureau li la war da nga koy def yaa ngi nii sa liggéey nga ne mais da nga def fulla ak fayda di indi ay image yu rafet di seet lu jafe nga koy génnee nit ñi di bëgg caxabal xam nga ni tey jii fu mu àgg tey sori na ndaxte sa xam-xam moo tax. léegi Balla yow loo gën a bëgg ci lekk fi mu ni
man bañu ma dara